te déglooti leen tey ma wax. waxal. déglooti leen tey ma wax. ay waxal. tey ma wax. waxal. tey ma wax. waxal sa wax dina lay leer. jàng wax ñu bokk benn bax. kaña du wax lu mu joxe cigarette day set. tàgg soo ba tey sax. ko jaay lu muy jaay. yow xanaa fukk jaay. yow jaay xoolal ni wër la kan wër gees wër ni mu juróom ñaar mag ñi naan ko doo gudd fan ndaw ñi naan ko doo gudd fan. mu naan leen dig naa gudd fan ndax jaay bi dama neex sax. jabar ji si kër gi kenn du ko dégg. mu yéen talul xuloo talul xeex seen àjjana. Zara monsieur Midié la bakk na fu mu fekk jaar. kenn du ko jaar. jàpp si kon mais jàpp si kon dafa réew a réew a réew a réew mu def réew a réew a réew a réew réew a réew a réew a réew mu yaay yaa ngi doon bu doon sori bu doon. da ngaa ñëw rek rajo bi vite da ngaa ñëw rek changé naa fréquente li àkk la lii àkk la lii nga ma def li àkk la. man lan mooy sa problème laa bëgg. dama changé garde-robe changé garde xarit fréquenté tuma mbay bongo léegi as baba waykat tëggkat sabar moom laay fréquenté ànduma ak yow mënutuma ànd ak yow mën ngaa toog sa kër fi ñëwati. waaw léegi yow bu ma fi ñëwee ngay xuloo weer ma ci naaj bi est-ce que loolu rafet na te man ak yow du tey bii. damaa nekkoon fan sax yéen tax ma jóge fa xamal leen. waaw doo may ma toog doo ma accueillir sax ni ma kaay toog. kaay toog voilà. may gar mi kaay toog nee nga yow nee nga yow nee nga yow. man ay jàmba santeeg lii yeegi yëpp indiwu ma xam nga lan moom fi indiwoon mooy que ci yow laa nekkoon ñëpp xamoon nañ Mbaye Bongo waaye tey lañ ma gën a xam parce que léegi dama gën a xeew. da nga gën a xew. dama gën a xeew. jàpp si kon jàpp si kon dafa réew a réew a réew a réew mu def te déglooti leen tey ma wax. waaye Mbaye Bongo boo reyee koo koy wax. mais dama xew xamoo ma déggoo sama remote fenn. loo def daluma la fenn. loo créé. déggoo ay appartement yow foofu déggoo. appartement yoo. appartement yoo. mais Ndiaye yaa ngi nelaw. ah waaw. xool oto laa gaare mi ngi nii seetul. daanaka bi. kon xam nga ni kon bu ma fi ñëwee rek maa war a accueillir normal. ayo. ayo dosé boobu xam nga boo dosé looy def. da ngay indi oto ba fii. klaxonné bu ma gis nga avancé anéer. yow taxaw ma xam ne yaa ma oto waaye oto bi taxaw da loin. déglu ma yaa ko moom déglu ma man dinaa gaare fii sama oto départ nga tibb pono oto bi. waaw liggéey oto bi pono yu toj. oto bi ak borom oto bi gën a force mën naa toog say tànk. boo tibbee samay tànk doo ko defati de. waaw dama lay wax rek te man sax fii ne nii ku ma fekk may xuloo man lay sottal parce que dama xeeb leen rek laa ñëwoon wax ci la que yaay projet yooyu dama ciy génn maan di ñëw fii di la bongo la kii nii nga may jàll baat ak yooyu dama koo passé maa lay waaj jox xaalis xoola yooyu dama koo dépassé parce que léegi man sama programme boo amul 150 000 doo laal bongo comme yi nga ma daan def noonu di ma fay 500 yàlla damaa teral yàlla damaa tàcc ma fekk baara mbay daaneel ba nii maa ngi baara mbayaat bi waaw. léegi yow sa vitrine bi doo ko laaj. dama lay wax rek c'est-à-dire que yaa ma yoroon. léegi yow bu ma xewee waroo kaa xam. yow da nga wax toon sa bopp nee nga. man maa la yoroon ba nga mënul dara. waa jamono dem ba nga mën. waroo maa jaay sa xeew. soo déglu rek soo xeewee da nga ko war a jaay ñeneen mais pas man. man maa la gën a xeew. man maa la gën a nëbëb. yow civilisé woo de un. xamoo ni ñu soloo tàngaay bii nga sol velours sa yaram bi déglu man du ma sol ay velours Ndiaye xam nga la ñaar tap nga sol naa tilim ñett sa kanam gaa ngi ball miin naa ko ci yow
ñeent daal li nga sol xool ko bu baax ñu dàq daal li daa am défaut man marque laa sa scène bi bu la courant rombee da lay maas nga ne da nga xeew maa la gën a xeew man ma am sama place bi toog doo ma kër kenn fekk doo ma kenn bëngulu ma kenn ah delloo di leen tey ma wax tey ma waxal yaay xam nga nan la demee benn beeg ñaaro bi du ma ko mën xam nga la ñëw naa yëgal la sama xew ak sama réew te ni léegi sama programme boo amul 100 000 francs bongo yi doo dégg kàcce kàcce kii mais tout c'est Babacar romb na de laa illa bongo bu la Babacar traversé nga lim man ni bongo man buy bongo jamono ji maa la mën bu doon tey ma tagg ku baax ki sagal ndayam maa ko jox ah maa ko jox kii kan la Njaay li mu wax tey ma taasu ko tey ñu yëngal ngéwal wax ba wax neex nga naan wax la nga xam moo dàq neex ba tey ndee la muy taas wax salaamaaleykum. waaw yéen yaa nooy kay ma ne ko yaa nooy c'est vrai que nooy may dépassé salaam maaleykum salaam le seul cas des fois da ngay nekk da ngay ñëw dafa sa kanam te fii sama place ici c'est moi dugg wax la fekk sa kanam gi reetaan bil ma recevoir la mënoo ko door ah yow man nga may def. waaye du mu leen nga naan mën ko doy na ma yow xanaa da nga am tàngoor. xanaa laa bëgg a métti. dama métti de te damay gën a métti allez man may. looy jaay neex na ñoo naan waaw tey loolu sa ñaawaay ngay gañ waaw tey yooyu dama fi yëngu. fii amul benn yoo waaw mu ngi mun naa ñëw de. ñoo ngoo bare loolu mën naa ñëw may ma def. mooy toog xanaa doo dugg fii de nga place de nii waaw Sénégal ça va waaw déedéet de. yow nga jërëjëf say copain ba nga yeewoo waa Njaay li ma yàlla tudd ma waxati sa yoon nekk dama am kam Ndiaye. loolu laa dégg waaye kii daa mel ni fekk ko ci boole. góor ñi bu juróom ñaar mag ñi naan ko doo gudd fan daaw ñi naan ko doo gudd fan wala leen di naa gudd fan ndax ñaay bi dama neex benn jànq xaw a ñuul nii xaw am yaram waaw ak beneen jànq bu mu xaw a surtout ñëwoon kër ga maanaam dama wax ak sa diggante ak yow waaw dama wax ay coow lu bari loo xamante ni doon na daw seen diggante te man maay chef de quartier dëgg loolu yàlla def na ko ci man ñëw dama jooytu ne la ñoom kat dañ laa bëgg lool waaw ñu ne bëgg la wax dëgg yàlla dañ la bëgg fonk la nawul sa liggéey lool waaw mais problème boobu amoon seytaane la te seytaane googu am na dafa bëgg ne tey ji loolu yëpp fay man mii chef de quartier maa ko mën a dox ku ñuul te ñoo waaw ànd ak ku ñuul te gàtt waaw ñoom ñoo la ñëw ci yow ñu naan dañoo bëgg jubóog ma ñun ñu jóg yoon ndax nee nañ coow li dafa bari loolu si diggante yow te xamuñu nii dafa jàkkaarloo ñëw si man mii chef de quartier te man ku ne xam na ma si dëgg ñooy waa sama bi ñoo moom place fi nañ kii xam nga dëkkandoo ak da cee am xale yi ay xale lañ guddi gi samay loxo yi màgg bëgg maa yor te man dama ko nag léegi ma nag rek kam ci man nag pare ma pour jubóog kenn waaw gerte sama gerte jubóo parce que koo jotee yàlla Ndiaye saa yi nga ñëw Ndiaye saa yi nga ñëw Ndiaye yaa ngi wax dara de waaw yenn sa waaw nee na ay fi ñu tooñee jullit fi ñuy tooñantee ba mu ñoom ñetti fan jàmm amu fa nee na kooku doo jullit nga ne nag yéen di sala moo ko nee na ñett fi ñuy xulóoyee ba ñu am ñetti fan jubóo ñoom ñaar ñu ay jullit waaw nee na ñaar ñooñu jàpp ñi mer ba mu am ñetti fan nee na ñoo du ay jullit génn sama si xulóo ba ñoo ëpp na ñetti fan de kon yow kon génn nga si la déedéet gën ma yaa ma gën a ci lislaam yaa ma gën a ci yàlla nañ dama jubóog ñoom nañ dem waaw moo gën gën ma ci lislaam de parce que yow loolu nga def waaw yàlla ko wax de ñetti fan wax yàlla la parce que loolu loolu nga def ndax man mos naa jaamu yàlla yàlla nangu ko kañ ñaata nit laa tongoor yow de xam naa ne yàlla waaye nag béykat bi jëm a xiyaas bu ñu defee rajo dugg àjjana su ma nee jees dina ci rajo sama xel day dal du dem. maa la naroon trop nag. nga naan ma bom su ma naan la bàyyi bàyyi. Njaay lu muy jaay yow xanaa bëgg njaay yow njaay xoolal ni wër la gan wër gees wër li mu juróom ñaar